xam xool sama yére bi sax ba xam wow na waaw sama yére bi lii tooy na de waaw nu fa demee nii man lii laa programme woon pour tournage te lii wowul instant bii nii léegi lan laay def instant amoon benn yére bu ma sol bii dong laa amoon tey bii laa programme woon tey baax na xam nga naa sol ii boy kaay wax la histoire bu garaaw li ma lay wax nii nag man maa ko fekkee. yaa ko fekkee maa ko fekkee nii waxal bii ñetti dof lañ. ah dof yi daal xam nga nu mu demee dof yi benn dof bi daa toog ba si yàgg mu ni moom day rêvé gars yi ni ko waaye sa waay yaa ngi toog sànq ba day xalaat mu ni moom day rêvé quoi ñu ne ko looy rêvé mu ni man damay xalaat bu ñu mayoon fas ñu ne ko ah mu daal ne dama koy jël gis nga fas bi danaa koo dawal di ko dawal jox la ko keneen ki daal ni ko ah man bu boobaa moom du ba si yàgg ma jël dawal ba si yàgg rek ma jox la beneen dof bi ni ko ah man it bu ngeen ma joxee danaa ko dawal di ko dawal ba si yàgg dof bi ni ko tër yow ni ko da kay rey. la ilaha illallah mooy léegi mën ngaa maye de maa ko fekk kenn nettaliwu ma maa ko gis nii. yow mi waaw li ma lay wax nii du caaxaan de sama buntu gaale la fa lañ daaj te sama grand bi bett na ma quoi sama buntu gaale lañ daaj sa buntu gaale sama buntu gaale noo mujjee léegi beneen dof bi daal ni ko léegi xam nu mu demee mu ne ko xam nu ko dañ ñoo may oto ñoom dof yi de benn dof bi daan ni mooy dawal gis des ni maay dawal gis des naa ñoom te ay dof lañ ñu ni dañuy xëccoo dawal bi léegi kenn ki daan ni leen comme que noonu la da ngeen koy xëccoo ba da ngeen koy xëccoo léegi kaay ma jox la ci idée xool quoi ñun léegi dañ koy suul bu demee ba tóotóor ba sax beneen oto ñu séddoo ko beneen dof bi ni ko waa loolu nga wax dëgg la xel nañ def loolu parce que oto bi boo ko suulee bu yàggee mën naa am ay tóotóor yooyu noonu mën na kii yaa jur yeneen oto mu ne ko waa aywa léegi ñu def sa waay ñu suul oto bi bàyyi ko fa ay ati at ñëw suulee oto bi xumaat ñu daal ni ndekete mu ngi tóotóor de waaw mais booy yow mën nga lu leer laa lay wax nii nag kii alxuraan booy da ngaa mën maa ko fekke mën ngaa maye mais bii moom dama la koy may gratuitement bii moom man maa ko fekke bi may wax yow laa déglu benn naar la woon moo dugg ci kër di sàcc kër gi ndagate ci miir bi foofu daa am rësool naar bi dugg tëb rësool bi génnewaat ko mu ni kër gi daa am kot kot la am booy loolu garaaw la de loolu la naar bi wax loolu kaa la de kaa bu rëy lu garaaw baak Sëriñ Bamba alors Tar booy yow rek la ñuy xaar tournage gain yaa ngi ñëw waa Dera man maa lay jëloo gaay wala yéen a ngi toog ah. tooguñ danoo juutu. booy maa yebaat booy. ay magum jëmu toog nga ni yéen a ngi toog. booy xoolal ma yow indi woon fi booy. yàlla soxla woon de. damaa war a dem tournage nii xam nga. tournage waaw mais démb damaa jël sama yére ma fóot ko xam nga wéer ko ci ligne bi mais man daal damaa yeew gis yére tooy xepp xaw ma dafa taw si guddi bi xaw ma demee noonu. mais nag démb dafa taw quoi. ah loolu la nag damaa bëggoon nga jàpp ci booy. xoolal nga dugg sa gaale booy ama teg habillement pour ma mën a dem tournage. mais loolu problème yow bàyyi même ba mu woo sax mën naa la ko njëkk. ah bon ma yow ñoo far ensemble. léegi nga soxla léegi laa soxla léegi. waaw loolu coo jiwul la. mais boo ma defoon siñ sax mën naa la ko indi sa gaale. xam naa loolu xam naa léegi maa ngi la koy indi léegi. ok maa ngi la xaar waaw baax na waaw. kii borom baax dëgg la. action baa ngi nii mais amu mbuus moo ko def. xam naa ne yor nga saak tamit. waaw loolu coow jubul xool yor naa saak. waaw baax na. ok baax na coow jubul yor naa saak. waaw baax na. ok merci beaucoup ah. ok ñoo far dégg naa si yow de. waaw ñoo far waaw. ah man sama gars yi jaaxal na ma ñu ngi dem ak a dikk rek di teg seen biir xaw ma lu ñuy def ne lu mu doon moom waaye baax na ba ma xam ko. maa ngi toog baay mais man maa ngi jug dem baay. da ngay dugg. maa ngi dem baay ma dem. Tarma mi dafa baax rek ne fii di jéem a ay kii di garaaw dinaa ko yàq fii ba du jarati dara. pourquoi man ma nekk fii man toujours di sonn si musique bi fu ne ma dugg fa studio fu ne ma dem fa te mënumaa mel comme moom baay mais baax na xam naa nu may def moom xaaral rek. Bagus.
Ko mo tato sax. Def jàmm ah. Boy, xam nga Tarma? Kay xam nga Boy boobu noonu dama yor MT Sow. Xam nga ko. Tarma daal moo ma fekk fee bàyyi ma ab ay yére. Tarma ben. Waaw. Léegi man aal naa ko nag ndax moom nee na ay yéreem dafa tooy te day dem tournage ak yooyu noonu quoi jël naa yére aal ko. te yow ku ne umpale woon yow am nga seen Babs YB. man tamit fii ku ne xam ne maay borom Buzz Pro. ah léegi xam nga ma bëggoon nga yàq dërëm si YouTube nga dugg YouTube yàq dërëm ba dootu fi jar dara quoi parce que moom mu ngi dem tournage toujours ñun ñu ngi toog mooy loolu yaa am gën a xam daal loolu laa bëggoon loolu mën naa ne. Bon si je comprends bien yow da nga bëgg par exemple ma dugg sur YouTube daal di yàq dërëm genre noonu quoi. waaw booy. na la xamal leen nag loolu mënu ma ko. parce que Tarma youtubeur la comme ñun te ñun ak moom ñoo bokk aar lu mu bëgg ñun moom lañ bëgg bu fekkee ñun youtubeur yi mënuñu boole nekk benn daal di atteindre suñu objectif kon jarul ñuy yàqal kenn parce que moom dafa bëgg réaliser rêve am ñun tamit ñu bëgg a def pareil kon man luy yoon mooy ñu dooleel ko mu dooleel ñu daal di ànd liggéey mu doon benn parce que ñun ak moom ñoo bokk koñ bi ici Médina Fall benn bopp la kenn waru ko mën a xar ñaar yaa nekk sa scène di job li la intéressé mooy nga job sa job moom mu job ak jobam man tamit ma job ñun ñëpp ñu ànd daal job maam comme ça ndax mu nice mais nekkul ni dañoo war a nekk di noonoo bëgg a xaajalikoo doon ñaar wala ñetti genre yooyu pour man loolu amul sens dafa am problème mu yére daf la ko àbb ñun ñëpp dañuy àbb parce que ay artistes lañ yàqul dara suñu der yàqul dara parce que lu mu am amoo ko wala yow tamit li nga am amoo ko pour man jarul dara di ñaaw bu fekkee tamit noonu nga jàppee ne loolu mooy doxal aar bi genre noonu yaa ngi nax sa bopp aar boo su bëggee avancé da ngay neexoon ñëpp doon benn pour en cas boo amee soxla si moom wala mu am soxla si yow su la ko waxee nga jàpp tey moo am soxla si yow suba mën nga am soxla si moom mu taxaw la jàppale la nga avancé moom mu avancé pour man ñun ñëpp benn la quoi daa la xamal leen tamit aussi maam sutura dafa baax si lépp loo mën di gis te tamit soo bëggee sama relation yow mën a avancé quoi domaine yi nga nekk man nekkuma si maam foog nga bàyyi ko foog nga changé quoi ñun ñëpp benn la Fall yow moom yow looy mel ni ku oustaz Iran Ndaw nii nga may waar nii rek man soxlawuma lii soxlawuma ko nga may waar nii loo may waaree. fii Sénégal la ku bañ sa morom nangu. xaaral ma ñëw sax xoole sama beneen waaj. taxawaat def jàmm. booy bi n'est-ce pas dil ba la teewul ba la waxoon si téléphone bi mooy loolu de dil bu setee noonu laa bëgg li ma expliqué woon si téléphone bi n'est-ce pas am nga wéef après somme bi ñu waxante woon naa la ko dugal yaa ngi dégg lu set laa bëgg lu rafet. waaw loolu problème Tarma laa bëgg mu yàqu définitivement. waaw loolu problème la loolu. yaa ngi dégg dinañ déggante téléphone. waaw baax na cooju. booy kii mooy ngaa xam booy man maa ngi war a génn léegi nii mu envoyé ma somme bi kii de teel a mujjee gis yow bandi woo sax da ngay jéem a jaay bandi. salaam gars yi nga xam te ñoo jàpp ba vidéo yi réussi maa ngi leen remercier bu baax a baax di wax kontaan naa si yéen di wax yéen ñi nekk TikTok ak YouTube gars yi da leen abonné ci chaîne bi mu ngi baax te di leen wax ni la téléphone bi ki ñu koy aal mu ngi tudd Pablo Picasso la tudd te du amul benn problème heure bu ñu bëggee dañuy dem ñu aal ñu téléphone ñu filmé di leen wax aussi que ni yéen même habillement bi ma sol sax ci moom ma ko jox ku tudd Petit Mbaye borom Buzz Pro danañ gis affaire mu ngi nice rang ngay abonné gars yi. waaw mais Tarma nu dugal nii moom ni nan lay aale yére nga dugg si Facebook bi si internet bi ko remercier moo kii moo dof quoi non Tarma daal mooy loolu quoi léegi sama man li ma programme woon yëpp yàq na ko kii sama dil baag yëpp yàq na ko fi mu toll nii quoi booy bi dof na. oui allo Tarma. allo waaw mon frère Babs. naa ma ça va. waaw ñu ngi lay ziar bu baax a baax yaa ngi si jàmm baax. bon c'est juste bien rappel rek dama lay rappeler quelque chose quoi yaa ngi gën a. ah bon. comme que man ak yow ñoo bokk aar bi su ma gisee loo xamante ni daf lay gañ quoi c'est normal ma daal lay avertir genre noonu pour nga bàyyi xel xool fi nga teg sa tànk quoi parce que am na ñoo xam ne dañuy ñëw représenter comme xarit quoi alors que dañuy fen waxuñu dëgg genre noonu pour man nga daal di bàyyi xel say entourage yi nga xam ne ñoo la entouré di mbubboo yow amitié quoi nga bàyyi sa xel xool ñi ngay àndal ak ñi nga dul àndal parce que da nga nekk si milieu boo xamante ni doo xam ki la bëgg ak ki la bañ ku nekk mën nañoo présenter wu ñu dem la bëgg alors que c'est faux quoi. booy wax nga dëgg de li ngay teg nii booy loolu moo am loolu mooy réalité bi sama bii nii bëri na ñoo xamante ni seen der mu ngi yàqu si réseaux sociaux yi genre bu mel nii rek moo ko waral te booy ñun ay youtubeur lañ te koñ bi ñun ñoo ko mën a développé
ñun ñoo mën a dénoncer injustice bi am ci koñ bi lépp kon ñun ñoo war a jugoo suñu biir di lancer message yi normal booy man nekk ma di concurrence ak kenn noonu fii ma fi nekkee def vidéo yi c'est juste que sama passion la ba pare bëgg naa mu développer aussi. loolu donc moo tax man naa la comme que ñoo bokk aat su ma gisee loo xamante ni daf lay gaañ c'est normal ma ñëw daal lay expliquer quoi. dinaa si bàyyi xel de non ah ok merci beaucoup dégg naa kontaan naa si yow trop. maa ngi jégal nag si dérangement bi fekkee dama déranger saa yoo waaw ok baax na bàyyi sa xel bu baax. xaaral ma jéem a woo kee mu bàyyi loolu rek yaa ma gën a xam comme que affaire bi demee na nii kay xaaral ma jéem koo woo mu koo bàyyi rek. xoolal kii tamit maa ngi koy woo mun ma ko jot quoi. maa teguma di yóbbu sama xaalis affaire bi yàqu na kay benn yoon nii moom kii bu ma ko jotul du baax de te instant yi dëkk bi dafa dëgër quoi man waaye dinaa fépp fu mu toll nii waaye dinaa quoi billaahi yàqu naa fu mu toll nii sama der yàqu na quoi waaye dinaa fépp fu mu toll nii booy yi ma toogaloon di wax yi booy dinañ ma waxal fu ne dinañ ma ko waxal fu mu toll nii ma waaye di fi mu toll nii te sama xaalis dem na quoi ak fi dëgg bi toll nii booy bi xam fu mu war a dem yóbbu sama xaalis bi quoi yàqu na naa la yàqu